الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا كالشمس في ضحاها وأنزل إلينا قرآنا كالقمر إذا تلاها من اهتدى بهديهما عاش في ضياء كالنهار إذا جلاها ومن حاد عن نهجهما تقلب في ظلام كالليل إذا يغشاها. mbokk ji ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu di jaajëfal mbokk yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci kër gi yëpp di ci jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou di ko ñaanal tawféex ya suñu borom gën koo dooleel gën koo kàttanal ba li mu nama liggéeyal Serigne Touba mu def ko comme ni mu ko bëggee waaye ànd ceeg njaboot gi yëpp rek di nuyu itam di jaajëfal mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñuy teewlu yëpp rek ci al iradatu wal xidma ci groupe 1 bi groupe 2 bi waaye itam fere itam ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax ak ligne yi nga xamante ne ni kàddu gi mu ngi fi jaar yëpp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax ci whatsapp beeg ak ci youtube bi ñu ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp rek waaye itam ñu ngi jaajëfal suñu jëwriñ ci liggéey bi sëñ Saliou Dione di ko ñaan yaa suñu borom tawfeex bu baax a baax di ko ñaanal képp koo xamante ni mi ngi ci kër gi comme ni nga xamante ne noonu lañ ko waxee rek mel ni dañuy jéem a ñëw ci diggante bi nga xamante ni sëñ Mouhamadul Fadal nekk na ko ci xilaafa gi wala bokk ci ay injaasaatam yoo xamante ni def na ko ci wàllu procès jumaaye ji ba ci Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké Bassirou di ko ñaan ya suñu borom kàttanal ko yàggal ko fi lool bi jeex na bi Moustapha Cheikh Mouhamadul Fadal comme ni ñu ko xamee rek day mel ni bi nga xamante ne ni Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu déclaré na ak nammel gi nga xamante ni moom la bëgg defar jumaa ji ci ay taxawaay bi nga xamante ni xibaar boobu egg na ci Cheikh Mouhamadul Fadal moom itam da cee taxaw bu baax taxaw ci ay taxawin yoo xamante ni yu wute ndax wax nañ ne ki nga xamante ni mooy taxawu jumaa ji am na yenn façon xeer yoo xamante ni soxla woon na ko ci jàppandalu yàlla suñu borom jaare ko ci loxoy Cheikh Mouhamadul Fadal ci la wër loolu noonu doj yooyu noonu wax nañ ne ba fekk ko ci benn dëkk boo xamante ni dañ koy wax ndogo ci àndoon ko fekk fa benn murit boo xamante ni ñu koy wax Baye Serigne Ndaw waaye ci loolu ba nga xamante ni Serigne Fallou am na kii yooyu noonu jumtukaay yooyu ci la tourné waat dellu Jurbel ngir kat béggal waajuram wax ko ne ko kat xeer yooyu nga xamante ni soxla woon nañ ko ci liggéeyub jumaa ji yàlla suñu borom jàppandal na ko waaye ci la ko sëriñ bi ñaanal ko tawféex ngir rek mu eggali liggéeyub jumaa ji ci biir ñaan googu itam yàlla suñu borom defal ko ci tawféex ba mu ci dëppee ci ngërëmul sëriñ bi yàlla suñu borom kenn ku ne xam na ne sëriñ Mouhamadul Fadal ci moom la jumaa ji yeggee te itam moo ko tijji waaye jamono ji nga xamante ni ñëw na ci toog na ci xilaafa gi comme ni nga xamante noonu lañ koy waxee nekk na alxalifatu saani ci la tàmbali woo murit yi ci diisoo ci eggale liggéeyu jumaa ji comme ni nga xamante ni noonu la ko Serigne Mouhamadul Moustapha tàmbalee Serigne Mouhamadul Moustapha comme ni mu ko tàmbalee Serigne Fallou dafa sose foofu dal di continuer waaye nag woo mbokk yi ñu diisoo comme ni nga xamante ni noonu la ko Alxuraan di wal amru baynakum shura nga xamante ni nekk na loo xamante ni benn point boo xamante ni bu ci dëgër ci la murit yi ñoom ñëpp jaayante ndax jaayante dafa yàgg ci yoonu murit ba jot nañ ko ci xamee 20 dërëm ak juróom-ñett yooyu nga xamante ni doon nañ ko jaayante ci jamonoy sëriñ bi kon jamonoy sëriñ bi Sëriñ Fallou mel na ni jaayante feeñaat na foofu ndax ci jamonoy sëriñ Modou Moustapha ca la jaayante googu tàmbale woon ba nga xamante ni jamono ja nga xamante ni sëriñ Modou Moustapha woo na ñi nga xamante ni ñoom la seqal liggéey bi yëpp ba kenn ku ne wax ca la nga xamante ni moom la ci wax sëñ Jibril leeral gi mu ci leeral am na solo lool sax waaye ci loolu ci tënk rek sëriñ Mouhamadul Fadal yamut ci jaayante murit yi jaayante boobu ñu jaayante waaye da doon def moom itam
lépp loo xamante ni récolte na ko ci am mbéyam rek da koy dugalaat ci liggéeyub jumaa jooju daal di koy delloowaat ci liggéeyub sëriñ bi nga xamante ni ci noonu la ko yàlla suñu borom tawféexal jàppandil ko ba liggéeyub jumaa ji egg ci ay loxoom mu ubbi ko ci 1383 tombeek mu xaram waaye comme itam ci loolu diñ ci gàttal rek ci la sëriñ Abdul Ahad ñëwee ci ginnaawam jamono sëriñ Abdul Ahad nag nekk na jamono joo xamante ni moom itam liggéey bi nga xamante ni liggéey na ko ci jumaa ji liggéey bu yaatu sax liggéey bu rëy nga xam ne moom bokk na ci liggéey yi nga xamante ni liggéeyoon na ko ci jumaa ji yokkaat ñetti côté yëpp da ko yokk wax ba tax na sax wax nañ ne côté bu ne rek yokk na ci lu tolloog 100 mètre comme ni nga xamante ni noonu lañ ko xamee waaye tam ba tax njaboot gi gën di xemmemaat ci jàkka ji di gën di ñëwaat di julli ci jàkka ji bu baax a baax a baax waaye moom itam yemut ci loolu ndax ku gis daaray kaamil ak taxawaay ga nga xamante ni am na ko fa waaye yeesalaat ay côté yu baree bari rek ba tax na daaray kaamil ndax xamoon na ne moom daaray kaamil ji nii nekk na benn point boo xamante ni bu dëgër boo xamante ni ci jàkka ji ndax lépp loo xamante ni dañ ko fay soxlawoo ci wàllu xam-xam rek soo fa demee da nga ko fa yomba am ba mu doy sëkk ba tax na mu jublu ci liggéey ko liggéey boo xamante ni liggéey bu mucc ayib ci jëmmal ko ci ay téere ak bërëb ba itam mu rafetalaat ko ba ñu cay mën a dugg bu baax a baax di mën a def suñuy gëstu bu baax a baax nga xam ne wax nañ ne jamonoy Sëriñ Abdul Ahad ci jumaa ji nga xam ne da cee laajoon lu toll ci am milliard benn jëwriñ benn mbokk boo xamante ni dañ koy wax Njugu Kebe buñ ko tuddee ñëpp xam nañ ko dañ di koy wax ne ko jaayanteeg moom ne ko loolu danaa ko joxe waaye sëriñ bi xam gu mu xam taalibe ak bëgg goo xamante ni bëggal na ko lu baax taalibe yi ak taalibe itam bëgg gu ñu bëgg lu baax ba tax na mu ne ko loolu xam naa ne mën nga ko waaye dama bëgg murit yi ñoom ñëpp itam ñu am ci yitte bu baax ndax kenn ku ne xam ne joxe ci yoonu murit am solo goo xamante ni am na ko solo ndax xam nañ ne infaq ci rawatina ci li nga xamante ni dafa jëm ci liggéey boo xamante ni ci néegub yàlla nga xam ne sëriñ bi ci daa togg lu néew rek daal di woote waat daal di nekkat som boobee nga xamante ni kat soxla woon nañu ko am nañu ko loolu itam mu nekk lu yéeme loo xamante ni ci jaayante lépp day delluwaat ci jaayante goo xamante ni murit yi doon nañ ko jaayante waaye itam comme niñ ko waxee jamonoy Sëriñ Saaliw moom itam mu def ci liggéey boo xamante ni bu am solo ci yeesalaat yoon yi nga xamante ni moo jàpp jumaa ji baax moom itam da ko yeesal bu baax yokkaat yoon yi ba fépp foo xamante ne ni nit dana fa jóge rek ngir mën a agsi ci bërëb bu sell boobu noonu ci jumaa ji du am benn jafe-jafe waaye itam ab liggéeyam ci biir jumaa ji wax nañ ne bokk na ci ay liggéeyam miirub jumaa ji moom itam taxaw na ci bu baax a baax a baax ci defaraat ko ci lépp loo xamante ni aju na ci waaye itam ci biir jumaa ji ci boppam ci courant bi ni nga xamante ni noonu lay duggee ci biir jumaa ji def na ci ay taxaw yu rëy a rëy ba ci itam sonorisation yi ci note geek yëpp rek am na ci ay taxaw yoo xamante ne ni yu am solo moom itam liggéey kenn ku ne gis na liggéeyub Serigne Saliou ci jumaa ji ak yoon yi nga xamante ni moo jàpp ci jumaa ji ci noonu itam ci la Serigne Alxaaji Baara Mouhamadul Fadilu ñëw moom itam sose ab liggéeyam rek fi nga xamante ni foofu la Serigne Saliou taxawe nga xam ne Serigne Mouhamadul Amin daa sosewat liggéeyam rek fi nga xamante ni foofu la Serigne Saliou bàyyee woon nga xam ne yoon yi daa góorgóorlu ci matali ko fa nga xamante ni foofu la war a egg fépp foo xamante ni war na faa dem ci penc yi nga xamante ni moo nekk ci biir Touba yëpp rek mu jokkale ko ba mu yem waaye bokkoon na ci ngëm-ngëmam da doon bari lu muy wax naan jumaa ji dafa war a mel ni jumaa jële nga xamante ni moo nekk ca Màkka ci ab taar ab rafetaay te loolu itam ab gëm-gëm moo koy def te itam pas-pas moo koy def te gis na ne pas-pas bi am na fi kon boog koo xamante ni da leen di pousser ñu dox jëm ci rek
moom la ñu dese te kenn ku ne jamono ji ñu toll gis na jumaa ji melokaan wi nga xamante ni moom la yore comme ni nga xamante ni noonu la ko taxawoo itam ci ak njàmbaarteem ci karo yi nga xamante ni yoo xam ne dañ koy def ci côté sarq bi ci côté jumaa ji sarq jumaa ji nga xam ne mën nañoo wax ne sax moom yàggu fi lool waaye li nga xamante ni liggéey na ko fi doon na liggéey boo xamante ni kenn du ko fàtte ci noonu la sëriñ Sidi Moxtar Mbàkke ayyadahu llahu wa nasara ci la ñëwee moom itam sos rek fi nga xamante ni foofu la kilifaam gi bàyyee woon ci jumaa ji nga xam ne kenn ku ne xam na ne ñaari soroor yi moom moo ko ci yokkoon ci loolu itam waxuma la yokk gumu ci yokk ñaari soroor yi waaye itam ak taxawaayam goo xamante ni am na ko rawatina ci jumaa jee nga xamante ni moo nekk ca Azima ba ca Dakar jumaay Masalikul Jinaan ca la mu ca def ci ab liggéey boo xamante ni doomu aadama yëpp gis nañ ko ci ab taar waaye ci lépp loo xamante ni aajowoo na ko gannaaw ba nga xamante ni mottali na jumaa ji nga xamante ni ci Tuubaa ci mébét yoo xamante ni amee woon na ko ci ànd ceeg suñu kilifa gi Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke Basiru moom itam bi mu ñëwee rek daa xool fi nga xamante ni foofu la Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke doon liggéey mu continuer fa ndax kenn ku ne xamoon na ne liggéey bi ñoom ñaar ñoo ko seq waaye soññaat taalibe bu baax ci liggéeyu jumaa ji soññaat leen bu baax gën leen a ñaax ci ñu fasaat seen laxasaay bu baax a baax ndax ko xam Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke Basiru ci dogg goo xamante ni am na ko rawatina ci liggéeyal sëriñ bi te sax dañuy wax léppam moom liggéeyal Sëriñ Tuubaa la moom dafa jël léppam rek def ko muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom bi mu ñëwee soosee fi nga xamante ni foofu la jëwriñam bàyyee ci matali liggéeyub sóoróor yi waaye tam ci rafetalat jumaa ji ci xeeti taaru goo xamante ni taaru na ko ndax jamono ji ku dugg Tuubaa rek xoolaat jumaa ji dina xam ne boroomi pas-pas dëgg moo fi nekk te itam lañu fa def ku amut pas-pas dëgg ku amut yitte ku amut himma dëgg doo ko fa def comme ni nga xamante ni noonu la koy waxee nit ki day am yitte daa war a kawe yéene daa war a rëy yitte nga xamante ni booy xool da ngay xool lu kawe kon yàlla nañu yàlla suñu borom boole ci ñooñu waaye itam ci taalibe yi ànd goo xamante ni ànd nañ ko ci liggéeyu sëriñ boobu noonu ñun itam ñu war a def suñu kem talaay kàttan nga xam ne ci xalifa yi képp koo xamante ni jaar na fi rek taalibe yi dañuy ànd ak dogg ci lépp loo xamante ni sant na ko ci seen kàttan ci seen wàllu xam-xam ci seen wàllu doole lépp rek su fekkente ne liggéey boo xamante ni day jaar ñu déplacé wu dem jàpp ca liggéey bi ñu jàpp ca bu fekkente ne loo xamante ni dañ koy war a joxe ci ay adiya dañ ciy taxaw ci joxe ko comme ni nga xam ne noonu la ko mbokk yi defee ba léegi loola du fa jóg kon itam ñun itam ñi nga xamante ni ñoo nekk ci daara ji nga xamante ni sëriñ bi ci boppam moo ko tuddee al iradatu wal xidma war nañ cee amaat njàngat bu baax ci loolu nga xamante ni murit yi doon nañ ko taxawoo ñun tam kenn bañ cee mën comme ni ko sëriñ bi waxee tuuba li abdin muridin sadiqin lahuma bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin loolu itam dafay des ba pare dafay des ba léegi kon di gën a ñaax suñu bopp rek di ñaax mbooloo mi te itam ñu gën a jàppaat liggéey bu baax te xam ne liggéey la boo xamante ni képp ku ci jàpp ko ne rek doo ko rëccu comme ni ko sëriñ bi waxee ku ci jàpp doo ko rëccu di leen ñaanal yàlla suñu borom kàttanal képp koo xamante ni mu ngi ci groupe bi ci daara ji ba liggéey bi ñu defee ko nu kawe suñ njor ba sëriñ bi lépp loo xamante ni séentu woon na ko ci ba tudde ko al iradatul xidma mu gis ci lu kawe njortam te liggéey bi muy def yëpp rek ñu ànd koog moom ñu ngi leen koy ñaanal di ko ñaanal suñu bopp di ñaanal tawfeex bi jaahi nabi Mustafa di wàcc foofu suñu kaddu te lu ci jub rek mbokk yi ñu xam ne ci kàttanu yàlla la suñu borom lu ci dëng itam ñu xam ne jaam bu xeebu rek bu doon jéem
moo fi nekkoon rek di jéem a am ay leeral di leen ñaanal yàlla suñu borom di ko sàkku ci yéen bi jaahi nabi Mustafa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh